jaay sama gars yi sometimes damay toog gars naan man coow lu tax doo wax ci kii lu tax doo wax ci kii non xam nga ni man chroniqueur Premier League laa quoi yéen a am seen du ma chroniqueur Championship léegi nag ci Premier League dafa may big four yoo mooy maanaam tey ji ay ngaaka Akhlou break ay omzo daal am ñeen ñoo xam ñu ngi ñëw di jouer rôle Tottenham wala Brentford Chelsea ñooñu mën naa ci nommer lu mel ni ay taal bi Papus you know what I'm saying jaaxas la ah Usyk Buzz is na am fen Usyk Buzz nee naa leen ku mu jàkkaarloo kolol freestyle nii bola battle da lay eat you alive fan yi passé maa ngi gis di ñaan battle gi man leen us bi jël na ko bu yàgg parce que is xam naa lu muy bëre mooy bigi small laa leen MBT mooy bigi small rap galsen boo ko gisee moom yaram nga naan du entraîné non bu la jàppee nga am ne fils de balle la Usyk Buzz kuy jël avance am na nga ko xool rakam esprit BMF yu sama rap rek lay def esprit BMF am na ko mbaa xam ne Usyk Buzz yabal esprit BMF da lay yéey non mi ngi yàq booy day yàq suma émission yu na am seen élément xel ñaar taal bi man yaakaar la ma tuuti mais yaakaar la leen ma booy yooyu noonu